auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant di sant yàlla julli si Seydina Muhammad salallaahu taala alayhi wa sallam suñu yonent bu tedd bi waaw vraiment loolu moom dañ ko rafetlu parce que waa MPS mouvement des patriotes du Sénégal li ñu organisé muy calebasse d'or loolu ñoom li ñu si jublu mooy encourager li nga xamante ni mooy civisme patriotisme social ak patriotisme économique ñoom loolu la ñuy encourager ak bëgg sa réew ak bëgg ak gëm sa réew di jàppale sa waa réew di jàppale sa waa réew di wane ay exemple ñoo xamante ni dañuy def xamala ngir seeni ñooñ di def ngir seen quartier di def ngir Sénégal di def ñi nga xamante ni ñooy seeni ñi leen gën a jege di jàppale entre aide vraiment initiative bu rafet la vraiment rafetlu nañ ko de charge de ces populations les plus vulnérables kon donc ñii ma cité ñi ñëpp ñu ànd ak man ci xeex bi kon donc ñoom ci lancé boobu la ñu nekk waaw mooy dëkk pour xayma nan la war a doxee ak nan la war a yokkutee kenn du koy xayma ci ay étage ay immeuble kenn du ko xayma tamit ci ay tali yu yaatu mais ñu ngi koy xaymaa ci ay nit ñi ni ñuy jàppee ñi nga xamante ni ñoo gën a néew doole mooy les populations vulnérables nan lañ leen di yokkee seen am ak seen koŋ-koŋ ak solidarité entre aide ba nga xamante ni ñoom dinañ mën a gis seen bopp ci développement réew moomu. Abdoulaye Sakho coordonnateur de MPS mooy mouvement citoyen des patriotes du Sénégal mooy déroulement bi moom calebasse d'or bi moom xam naa Sénégal moom ñëpp commencé nañ ko miin 2007 lañ ko créé ñu def première édition 2008 mouvement la boo xamante ni lu ko tax a jóg mooy dem xool ci Sénégal ci biti ak ci biir ay royukaay ak ay critères yu solide ak jury boo xamante ni jury la boo xamante ni du jury n'importe quel jury parce que du ñun ñooy tànn sax personnellement armée bokk na ci jury bi impôt domaine bokk na ci jury bi SODAV bokk na ci jury bi forum civil bokk na ci jury bi éducation bokk na ci jury direction des arts bokk na ci jury bi ak ñu bëri sax donc ñu bëri bokk na ci jury bi d'ailleurs président jury baa ngi nii sax jàngalekat la international aussi on a Canada Amérique Canada am nañ jury bu fa nekk Amérique am nañ jury bu fa nekk France Europe Afrique donc chaque année dañuy xool sénégalais yoo xamante ni ay royukaay lañ ci critères yi nag mooy njubal boo xamante ni vraiment du ndombal tànk bu ñu lay jox mais loo ci yokk loo xamante ni yow sa personnel la loo xam ne day jëriñ Sénégal donc loolu la ñu taxawoon depuis 2008 ñu koy def di xool ñoo xamante ni ñoo war a nekk ci kanam parce que gis nañu Sénégal ñu bëri ñu ci kanam duñu ay royukaay suñu doom yi bu ñu góorgóorlul suñu ñoom la ñuy roy ñun nag mu ngi suñu liggéey mooy renverser la tendance mooy dem wër royukaay yi andi leen wane ni lu ñuy jot gis ci télé yi forcément ak ci kanam ne sont pas forcément des royukaay donc loolu mooy suñu taxawaay ci loolu lañ nekk depuis lors yàlla sant yàlla ren international am nañu 5 lauréats ñaar yu jógee Amérique 3 yu jógee Europe année yi passé am nañu jógee ci Afrique yeneen dëkk Afrique yi Sénégal tamit boo xoolee baax Kolda tey am nañu xale boo xam ne 17 ans la am primaire la nekk mais dafa créer ay auto ay avion ñu bëgg ko encourager mais loolu dama koy wax nag autorité Kolda yi nañu góorgóorlu quoi xale bu mel nii doo ko bàyyi doo ko am paas sax pour nga jox ko mu ñëw Dakar doo ko def ñun MPS ñoo ko envoyé paas ñoo ko yor fii ba mu ñibbi loolu du yoon heureusement am nañ fi koo xamante ne Suisse la jógee nee na sax incha allah dina ko jàppale si ki fay nekk si foire yi mag yi yóbbu ko donc suñu autorité dañu war a góorgóorlu si loolu bu ñu gisee lu baax ñu encouragé ko. critères yi du ñu ñooy tànn quoi en fait dañu dem impôt domaine ñu ne leen tànnal nañ ñu koo xamante ni entreprise boo xamante ni ils sont corrects en impôt ñu dem SODAV ñu ne entreprise boo xamante ni ils sont corrects en droit d'auteur voisin ñu dem armée ñu ne fondation bi bokkal ci jury bi nga tànnal ñu koo xamante ni il est correct en droit en kii gaañu na yàqu na ngir Sénégal c'est-à-dire perte na handicapé na ngir Sénégal ñu tànnal ñu ko. forum civil tamit ñu xoolee ci mairie yoo xamante ni ils sont bien gérés ou pas mais tu vois ak ay police gendarmerie fu nekk daal ñun si ñoom la ñuy dem parce que tey mënoo tànn ci chauffeur taxi yi ah yow nga ne chauffeur bu ma baax da ngay dem ci association bi nga ne yan laa bëgg ngeen xool seen biir kan moo gën
ñoom bu tànnee day doon lu juste loolu mooy suñu taxawaay loolu mooy critère bi te critère bi li mu si wax mooy par exemple am na opérateur bu fi nekk mas nañ ko bañ a jox prix pourtant dañu proposer xaalis mais pourquoi bu ñu déclaré ñu ne 10 francs mooy la ñu am fekk 100 francs la ñu am loolu du critère pourtant mënoon nañ ñu may xaalis ñun du lañ soxla donc loolu la woon vraiment mooy suñu taxawaay loolu mooy suñu xeex. bés bi nag dañ ko tuddee Sidy Lamine Niass parce que jamono ji Sénégal bu fi nekkoon am na taxawaay bu mu am dañu bëgg rek rappelé wu Sénégalais rappelé wu bu fi nekkoon naka lay taxawee parce que dafa doon wax loo xamante ni njëriñ Sénégal rek la moo tax ñu bëgg a souvenir u Sidy Lamine Niass appel bi mooy ñu joxante loxo ñu jéem a jiital ñu war a jiitu ñu jël valeurs yi ñu teg ko ci kanam loolu rek mooy yóbbu Sénégal kanam. Bonjour, donc c'est Madame Cissé Famalo, je suis la présidente du jury local de MPS. Ñi ngi tànn ñaar fukki nit yu ñuy def royukaay ñaar fukki nit yoo xam ne ñii Sénégal la ñu nekk ñeneen ñi ngi ci diaspora bi mu jaral leen ñu dagg seen billet pour ñëw jël distinction bi. D'accord man maa jiite jury bi donc critère nag jafe na ci olof. Mais ni ñu leen di tànnee mooy dañuy seet ñi nga xam ni daal vraiment seen yar ak seen engagement c'est-à-dire ñoo xam ni dañuy suba ba ngoon dañuy liggéey pour loo xam ni day jëmale Sénégal kanam loolu surtout loolu la ñuy tànn donc nga xam ni dañ ko gis ci seen yar gis ko ci seen ni ñuy nekkee ak ñoo xam ni vraiment que ñu nekk Sénégal wala ñu nekk ci bitim réew. bépp sénégalais bu ñu fa gis dinañu seet aussi naka la ñuy def ba jàppale la ba yow tamit nga mën a taxaw ba yow tamit nga mën a dimbali ñeneen ñi ñëw di la fa fekk. man de initiative bu ma naw la lool sax parce que man en fait forum civil laa nekkoon j'étais membre du conseil d'administration du forum civil donc Mouhamadou Mbodj bi doon yore sa forum civil te mu jóge fi man moo ma boole woon ak ñoom ma ne ma vraiment xale yi li ñuy def vraiment lu am solo te lu fi tumuranke la. dama bëgg nga jàppale leen nga encadré ba li ñuy def naal mu jëm kanam donc man daal vraiment naw naa leen trop te li tax ma gën leen naaw sax mooy lii ñuy ngeen gis ñuy def yëpp seen xaalis lañ koy defee waaw ku leen jàppale rek da nga ñëw jàppale leen ndax yàlla waaye ñoom ñoo jël seen xaalis jël seen temps jël seen yëpp di seet ñi nga xam ne ñi vraiment ñu jara sargal lañu te réew mi xamuñu leen ñu sargal leen. waaw dama ni naw naa surtout seen liggéey sax li ëpp ci seen liggéey. mooy di sargal ñoo xam ne ñii dañoo mérité ñu sargal leen dañu jara sargal te réew mi xamuñu leen. maa ngi tudd Ramata Dia maa représenté Télé École donc Télé École di benn média bu ñu créé depuis 2013 boo xamante ne contenu 100% éducation lay def. waa ñuy jaajëfal bu baax MPS Mouvement des Patriotes du Sénégal mi ñu jagleel trophée bi nii surtout par rapport ak liggéey bi ñuy def ci Sénégal wàllum jàng ak jàngale di leen jaajëfal bu baax. Sincèrement ñun dama toog rek ba jot mail donc monsieur Sakho woo ma ne ma dañu sélectionné woon pour ñu bokk ci lauréat yi mu nekk honneur un plaisir pour ñu bokk ci parce que liggéey moo am solo dañu partager lu ñuy def partager contenu éducatif bi ñuy def pas seulement Dakar mais fépp ci Sénégal ñu gis ko rafetlu ko wooluñu pour jox ñu calebasse bii nii. Télé École entreprise la bu ñu mettre en place depuis 2013 pour di gunge xale yi donc bu ñu ne xale yi primaire la ba université ci wàllum jàng ak jàngale contenu yi ñuy def yëpp c'est des contenus qui sont 100% éducatifs xam nga télé bari na Sénégal am na ñuy def divertissement boole ci information ñun nag dañu jël éducation def ko ligne éditoriale di si jàngale ci wàllum technologie ci wàllum science ci wàllum entrepreneuriat ak yeneen axes yu ñuy def sur des émissions donc l'ensemble de suñu émissions yi dañ ko valider par li ñuy tuddee comité scientifique boobu ay professeurs université ñoo toog valider programme bi ay journalistes experts toog valider programme bi di gunge élèves yi ak étudiants yi ci loolu noonu ci présentation. Nos critères de sélection pour ñi bëgg def présentation télé c'est juste que déjà il faudrait que nga nekk ci benn cursus donc primaire ba université mais la plupart du temps ñi def émission yi c'est soit des élèves du lycée nga xamante ne mën nañ am intonation bi am nañ contenu boo xamante ne bëgg nañ ko véhiculer wala nga nekk université ñu jàppale la pour la présentation des émissions ku nekk nag ci domaine bi ngay jàngee parce que utuñu di la orienté waat feneen
étudiants yi nekk droit dañuy ñëw animer ay émission ci wàllum droit lan la ñuy utee extrait de naissance lan la ñuy def pour bu ñu la porter plainte yenn béyabaay yi nga xamante ne peut-être ñu ci bari xamuñu ko day animer émission ci li muy jàng mu dimbali ko pour mu gën see am xam-xam kiy def ci wàllum entrepreneuriat aussi émission yu ñu koy jox c'est dans l'entrepreneuriat c'est dans le développement durable donc ñeneen ñi comme les élèves am na ay émissions yu ñuy piloter comme ay lire et écrire ñu jël benn roman benn ouvrage jàng ko jàngale ko génne thématique yi donc pour permettre ñi nga xamante ne amuñu opportunité ñëw ci plateau bi bu ñu suivre émission bi mën ci gis jàngale mën ci gis njëriñ. keroog impression bi ma am vraiment affaire bi dafa ma surprendre sax parce que ampleur bu mu am nii sax fooguñu woon dina am noonu ñu non seulement distinction bi daf ñu bett bi ñu désigné ba pare engouement bi affaire bi am ak réussite totale bi vraiment ñun xalaatuñu woon ni noonu lay demee. vraiment démb la ñu xam fi ñu toll ci xolu nit ñi ci au niveau de la Médina ak au niveau du département de Dakar vraiment démb kontaan nañ ci ñëpp surtout waa Dakar ak waa Médina vraiment kontaan nañ ci ñoom waaw vraiment. ñi ngi gërëm aussi waa MPS et surtout les organisateurs de Calebasse d'Or ñi nga xamante ni jury bi membre jury bi nga xamante ni seen choix bi ñuy jël porté ko sur ma modeste personne. waaw vraiment mënoon nañu gisee neneen mais vraiment li ñuy def day wane yoon parce que ñun lii ñuy def sax xaaruñu ci woon distinction waaw xam naa li tax ñu porté choix bi ci man parce que ñun li ñuy def ñun dafa nekk loo xamante dañ ko donn ci suñu biir association parce que man association nationale des handicapés moteurs du Sénégal bi ma fi adhéré boobu à l'âge de 15 ans laa am bi ma fi ñëwee nag ñi ma fi fekk ñuy suñu ay doyen ku mel ni Jupiter Gueye ñoom bi ñu leen ñëwee lii lañ leen fekk ñuy def man lu bëri loo xamante ni maa ngi koy def nii ci moom laa ko jàngee jàngal nañu entre aide solidarité dem wuti xam nga ay partenaires ñoo jàppale handicapé yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw ñun loolu ci moom lañ ko doonee kon donc ñun dañ koy def dafa nekk ci ñun dafa nekk loo xamante ni dañ ko cultiver ci ñun dañ ñu ko mooñaale kon donc ñun loolu xaaruñu ci woon lii dañ ko doon def rek xam nga la ngir yàlla tax daal ak solidarité et loo xamante ni sens du social la daal vraiment ci kaw loolu tamit am na ci ñoo xamante ni ay référence lañu ci ñun ku mel ni son excellence le président de la république Macky Sall vraiment li muy def sur le volet social envers les personnes handicapées depuis son accession à la magistrature suprême moom tamit loolu référence la ci bi ñu jógee ci kooku tamit premier ministre Amadou Ba vraiment moom tamit mi ngi def ay œuvres sociales di ko saluer waale ci passage parce que démb envoyé na conseil technique am muy monsieur Koundoul mu ñëw représenté ko accompagner waa MPS maa ngi koy remercier de passage ci geste de solidarité et haute portée sociale boobu mu def vraiment ñu ngi ko ciy remercier di aussi di am référence tamit ci première dame moom tamit vraiment dañuy def muy gis ay œuvres sociales vraiment di ñëw tamit au niveau de la Médina ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Ba le directeur général de la CNCAS Caisse nationale de crédit agricole du Sénégal moom depuis avant muy def politique depuis Proximum boobu mouvement Proximum boobu social yi muy def Médina yëpp daf si impliquer les personnes vivant avec un handicap sur tous les cadres nag sur tous les domaines Cheikh Ba day taxawul handicapé yi lépp lu muy def man mii lay woo saisir ma xama la impliqué si les personnes handicapées moom tamit social boobu tamit dañ ko si rendre hommage parce que def na si lu bëri bi ma jógee si loolu nag damay gërëm exceptionnellement ñi nga xamante ni mooy waa supermarché Auchan ñoom dañu jouer un rôle très important sur le volet social dans le cadre de la responsabilité sociétale des entreprises fii Sénégal avant ñoom ñuy accéder au niveau du national dañu amoon éducation inclusive des enfants handicapés yi nga xamante ne ñoom ñoo ko porté woon depuis Paris c'était en 2008 ñuy jàppale handicapés sénégalais yépp seen doom yi ak xale handicapés yi di leen jàppale di leen fayal ay école ay jàng bi ñu ñëwee en 2014 bi ñu instauré Sénégal loolu dañ ko gën a vulgariser gën ko yaatal au niveau dans l'étendue du territoire national handicapés yi nga xamante ni ay troisième âge lañu ñu leen di may ay bons alimentaires ak pendant la période de Ramadan ak période de Tabaski loolu ci sama loxo lay jaar beneen bi handicapés yi nga xamante ni ay jigéen lañu dañ leen di jàppale ci ay renforcement de capacité yi nga xamante ni seen AGR yi di leen jàppale di leen kii ak handicapés yi nga xamante ni dañ leen di jël di leen ventiler dans les magasins pendant la période de Noël pour ñuy def ay emballage pour en retour am lu ñu yóbbu seen kër yi waaw ba pare doole ci jël recruter ay doomu handicapé ñuy liggéey ci magasin Auchan yi pour jàppale seen parents yi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw kon donc Auchan
man ginnaaw bu ma santee yàlla julli si yonent bi Seydina Mohamed ñoom dama leen di sant bu baax parce que lii ma def ñoom jàpp nañ si bu baax parce que li gars yi naan feccum liir bu neexee yaa jë moo jàpp si mbagg bi kon Auchan bu ma ko déjee association handicapé yi nekk Sénégal yëpp waa Auchan ñoom tamit ñoom principal kii bi concerné bi ñoom la ñoom maa leen koy déjee mais en haute voix vraiment parce que lii affaire bi réussite bi ma am yëpp ci ñoom ñoo tax ca ginnaaw yàlla tamit dama siy gërëm sama benn xarit bu ñuy wax Njéeme Laam depuis Paris moom moo tax ñu am contact ak waa Auchan kon lii may def nii moom moo ko gën a mérité parce que lii may def nii moom chaque année dafa am ay partenaires France partenaire am yooyu ñooy envoyé handicapé yi fii ak waa Auchan ñu jàppale leen ñu am ay bourse am ay fourniture scolaire kon donc su ma gërëmee waa Auchan war naa ko fa gërëm waaw bu Auchan defee 50% moom tamit def na 50% kon donc aw ma seen fay ginnaaw loolu nag maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm association handicapé yëpp au niveau du Sénégal vraiment ñëpp gis nañ seen taxawaay ci bis bi en particulier le département de Dakar gis nañ seen taxawaay en commençant par le président Koli ak délégation bu mu àndal yëpp ñoom Mataw Diaw bu président Fass ak Alpha Dione bi nga xamante ni mooy président Grand Dakar, Baye Thiam président Grand Yoff Mamadou Kébé président Parcelles ñoom Zeyna ñoom Ndey Kumba Thiaw bu Yoff xam nga ñoom Abbas ñoom ñëpp ñu Wakaam ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay vraiment handicapé yi Dakar yi aw ma seen fay vraiment gis naa démb une forte mobilisation bi ñu def envers moi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di am loo xamante ni nag dafa am benn président bu ñuy wax président Franklin Roosevelt lu mu waxoon te loolu dafa méngoo ak ñun si li ñuy def nii ak ñi ma cité ñii ñëpp ñuy def volet social mooy li mu waxoon le niveau de développement d'une nation ne se mesure pas sur la longueur de ses gratte-ciel ni sur la largeur de ses avenues mais ça se mesure par le degré de puissance. kon donc ñi ma cité noonu ci lancé boobu lañu nekk muy à savoir supermarché Auchan Ndiémé Lam son excellence le président Macky Sall Adja Mariam Faye Sall Amadou Ba le premier ministre Antoine Félix Abdoulaye Diome Cheikh Ahmed Tidiane Ba ñooñu ma cité ñooñu ñëpp ci lancé boobu lañu donc kon donc ñoom tamit dama leen di rendre hommage vraiment lancé boobu ñu nekk fi ñu teg seen tànk foofu la maa ngi leen di sant di gërëm di sant ñëpp di gërëm ñëpp waa Médina ñëpp gis naa seen taxawaay ak waa département de Dakar merci encore une fois jërëjëf.